may profiter ci occasion bi di wax ni yow sa doomu góor sa yow yaay mi am doom bu góor mu jël soxna ci beneen kër indi sa kër, wala yow soxna si nga xam ne sa frère dafa xool beneen jigéen bu mel ni yow indi ko ci kër gi, def leen ko ni seen doom. ndax yow yaay sa doom bu jigéen bi bési ngi ñëw nga ñaan mu dem ci beneen kër, yow jigéen bi ne ci kër gi itam bési ngi ci bési nga dem sëyi ci beneen kër. kon lépp lu ngeen di bañ ñu def leen ko feneen, bu leen ko def doomu jàmbur. Moodu takk na jabar rek, ñeenti jigéen ci kër, ñoom ñëpp ñu jàpp ni comme que seen frère takk na jabar rek, lépp luñ doon liggéey ñoom ñeent saye seen soxna wu frère boobu wala sa soxna wu doom lépp moo ko war a def. mbokk yi du noonu. gis nga damay wax ni fatigue physique, émotionnel ak moral baaxul ci kuy sëy, ndax jigéen ñu bari looloo leen jàpp. fóot, togg, paase, raxas, ménage ci sëy bi la bokk, mais dañu war a góorgóorlu ñun ñi ko séq ñëpp ñu dem ba mu doon partie de plaisir ci ki koy def. loolu moo taxoon mag ñi suñ ko daan def dañ ko daan booleeg sikkar ak xol bu neex. mais liggéey boobu su àndeek détail, su àndeek saboote, su àndeek wax yu sew, su àndeek ñàkk wax merci wala s'il te plaît wala añ bi neex na wala massa coono, mbokk yi dafay metti. waaye nag comme ni ma ko waxee sànq, exception am na kër yoo xam ne soo fa duggee doo xàmmee ka fay sëy ak ña fa dëkk. ma wax ni góor ñi nañu ma baal, nañu protéger seeni soxna. jël doomu jàmbur ci famille mu am lépp fa mu nekkoon, mu changer sant bàyyi kër ñëw sa kër, protéger ko, mais doo ko jël rek sànni ko ci biir kër gi ku jóg rek am loo ko teg nga toog di seetaan. loolu du diine, yaa ko war a protéger. ngeen baal ma, damay wax ni bari na góor ñoo xam ni takkuñu jabar, ay jànk lañu utal seen waa kër, te loolu du sag. doomu jàmbur soo ko yoree da nga koy protéger. te yow yaa ngi yor soxna soo xam ne da nga bëgg soo liggéeyee wàcc fekk ko mu am nu mu mel ba mën laa teeru, mais ku jóg fajar de dangi ba 18h munoo wàcc fekk ko mu am benn fraîcheur bi, nelaw rek lay def nga naan sama jabar di day nelaw rek, fekk coono la. loolu nañu ci bàyyi xel. waaye nag am na jigéen ñoo xam ni, am na sëykat yoo xam ni des fois ñu dugg ci kër goo xam ni harmonie lañ fa fekk, jàmm lañ fa fekk. lii seen sak mooy jàmm jooju ñu yor seen puso mu gën a sax. mais bari na jigéen ñoo xam ne dañuy dugg ci kër fekk ñëpp doon benn, ñu ne ci kër gi di fexe ba indi tàqalikoo ci kër googu. may wax ni itam am na góor ñoo xam ni dañuy wàcc di ñaan yàlla embouteillage am ci tali bi ndax ñàkk yàkkamte àgg seen kër. yow soxna si ci kër gi loolu du sa sak. sa jëkkër dafay war a wàcc 18h yàkkamte àgg ci kër gi ndax su agsee ci kër gi xam na jàmm jam fay fekk. am na góor ñoo xam ne suñu wàccee dañuy fay ay bor di naafila rek tëwasal mën ndax daw coow. loolu du sak ci jigéen ji nga xam ni dafay sëy. jigéen bi sëy itam waroo tàmm saa yoo soloo rek daa fekk nga war a génn. soo nekkee ci kër gi nag nga bàyyeeku mel ni sa sañse ak sa solo boobu sa jëkkër mérité wu ko. loolu du sagu jigéen, te jigéen war na ko moytu mbokk yi.